أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. بارين غامبيان كو بارين مناله كديامو مبي اسوار كلين فولالي بي عليلا مويالا مو سابالم باري ابن يوكان اتارا حمولا ابن سالولا سالوادو سيتا فنينك سابالم باري دو كونتون كوجابيلم دو كونتون موسانيلتي دو كونتون موتامبا سو كابرين سالوادو سيتا يكو كوجابي كوندان كويا يا امام تامبي ويتا سالندي و تامبي لفرنك مول سالندي ikay ko bisimla ya imam we ni ndoy salo wirindi sane kun nan ko salo wirindi kabri imam o kabarta ko allah akbar ay fatiha karan abe obanna be dunna sunno kono bar imam o ni akawndi ya batale so ay fatiha ban adunda soro do kana banda mero janda ka jimi kafu allah akbar ni tamma kun nan ko ya ya jamu ako tamu ako kujabi samate a jamu ako kujabi sa ni sari kunango memba baraka hey ni mo be salola mo be kadi amuli imamu fana jimida ko allah akbar kabra ko be na ko sami allah li mahamda fana fel ko ma fel ako hey na be salola li de so ni mo sabo jumale salotinya ni mo sabo jumale salotinya fo tamu kunango la tinya ba fosani kunnan kole ma foku yabi kunnan ko lafta ari ya fonyale jumale saloti ya dun be kono ya lon dino fo ya karang ya lo ni malon problem ola so malon attentenye almanna nina sunkaro nga bankero kono ya kuma se bismillahir rahmanir rahim nga bank alhamdulillah rabbil alamin alo mari banko be de to men kono ma se talla men fa ala falil ala man sato alma kala ko din ka senegal be de to masala me alon ko abe lay kan masala dindi abe bondi kan alta inta man kuno de bar alay kuno konde so wala na ngawdani ala bo cila hormo sabla bi no hormo sabla le to kadiro hormo sabla nyo boraje lafta furun kadiamo badi won burunka kuma lafta bujinga kul foni bujinga ya jeme ba ma botala ma barin kunda lafta diamu pa bojaye fulan jaw alama baro imalo membe tamakan yaglo tu dolna te kai ka kuma di ma foye ngoy ko ya jeme ni nyake mu doliye yesika yesambe fankan ngotela ni nya jola nyante jere juube la feren harama diu yanda harama diu man kudo korasila pa bojan abortanu abenu do gola ya jeme bulu basi ya jeme ma koto marsi ya jeme ba ma wole sunjo bula afama ya ta ya bojan almel ne manin kafaro kele biela babo ye do ko le kijan ya jeme bulu aborta jan jana baji ya kur programme ta borta ta du america wa du kamara wo musu nafiko o chago o tara ka ne ne ka ko ka ya jeme tole tinya bare ala ci to te tu fa jalo la ko ay ku ya jeme tumi o bela ata fauna ta jobe le duniya bi ya jobe a sai ko ta mobela ya jeme mumu abulo dun ala koto ite kaka men ya tumi wo repla ya far camera yankuba sedi ibrahima silla karanyul fatu dem malik sambu ibele jobe bo ni dunya be ya alani bo suto sino ngo ni tio mobuka songa kungala kaka wo fatu camera ma fa bojan nene a kumandi
a kumandi purena anata kai ko nangi interview e kuma jaw fo ya jeme la ful barbi ay mona soro ni masa ko lawo tous ay na juo sendi jana ki ko ba kala director diacis akeda ba man kelo ñun te forot ñun han ni etran han ni furo le ta furo le fisale o siga ya sama ba de ko sabara juso bari ñun han etra buole be juo be balay balo be ni buole ye senandi se jampa ñun man ke forot mo yalo e jongo ni be mo makola ala o mari e mo makoy men seniata worke mi ra kununa bu adala kala onun telet ka fo ya jeme la karan bale ñun man di no long di soto ñalem te bu ke bilem ko doli dolu muta dis people are important ma important fa bo yam bo dal ala america be kuma jaw be fula agence ya jeme ba fuska bonu mo ne ban la ko ñun manke mo kallati go ike wari ndile a kuma fo ya be lanke na mero ya ma asombi bo ya bonu mo ni a jamme ko teng rek mero bu kaso mo ne addo ma di wala le pabo yante yele la billahi wallahi billahi albeere yi si aliya ju pabo yante jele la abe men na malo parce dinno alman tangala dinne alfa tangala nimme alon ko alfa mo beke ya mariata koros ya jube ala ta wandi molela pambo nya tata borta ya dada america e ko de jifim asalum ya jemel ko ben fala ko kumo be fo me alon ko amaso o be ni mba taro jana baji wole rolo be pre mulu ndiare ko tuno biale abe mabo mol bala kullo te kar yafa ina da si akada ujunda adana da ka interview ka fo ha ya jame ay de nano le fa ka sare la suoko so muna na bi kabra na muna na manta udane de nano ya sare da men kaje wut ala nyin ga fa boya muna na mawo kabrana na muna manke fakana kasi abi sirun dakar abi yewrewula ani suku sina tabe diamla aman suku la kulu pani wa filadi akara si dakar abije so anala ikalaka sietan dingole kalaka sana tamina lokona itamira pa impona pa ma impona mo melon ko komo te iya fon e manke je fenti ita fon iya fon e manke je fenti beke no la fenti aka mo ko tombo jara aka ala ma feku wala aya fon ate manke fenti ala ya karo be mu fo yile o fo ni gol ba ma fudi sey la mo tombo kabira be mo ko non to be sikala ke samba na tona samile fo ma fo ni gol ja mo ya mo ulu samba ji hana na chagol ara sungul kotol ay bele samba ji e kawl jo moro fanga ba bulu aka yo moro be ka jo bi talo bala la moro lafta ali ato ni ni kanye menni to mankana national assembly ato aliya dina ana konton ana botamin to le fongalo ala umoro ala umoro la fongalo ibiye o bi pa bo yam bi wolle kata alam baro nyol malon minister of justice malon atani abasanyang anin suku singate ikata ya jemela korral wafi kullo ko ne ka kodo tala isu kusinga re hana aka motor san hana la sunguto ala sunguto sa futule awo kodo tala ay motor san ka diala muske bala ka diala ala musola ala sunguto ana be futula infinity ya wala san ka dia ala mbaro malo membe tamaka molbe la fene no lay ce nyaali ala ite ko molle soto banta membe mako kay ni mu yemol kafunyo kan wolbe kalandila ite da sanyu lo ñun man ke dum fenti ya je meleke fenti yo jam fa da wol sele tu tele ba aba sanya ya je mele 40 a bodo ya ak député di fogni kansala ani fogni ko sanju lu la wol ke ya janya ni fe ngona ka siya kan wo bodo ya je me abun ya samba penyem wo penyem fa nan jeng ko le bi ya je me abun ye ko a samba havana chuba embassy de waye aja me jam fada me ko sede tuje ban wo sele fitela baro la ban baro ila moy bayla la kumola ban
وينينا يا جماعه نينا من كاي يا و يا جماعه جام فلامي وسيتي توبا هي اني مو بكفلاني فرو كف فرو مو جماعه مو من كمال و ابا سانيا ولا كانا جوبي على حكومه مرمره كو طالبان كانا وجوبي توس ابا سانيا سوكو سيناتي اني بابودا يبقى كورلا تالاي باوافلا اتول فوني ديبتل انيان تكو كوتشي سكانو اني جوستيس مين سافان انيان تكالو كوس امالون ني مبي بارو يا جملا كورلا يا بي دوكيمنت لا مبي كوما كيلين فوري فور يالا موي ندي كايتو غالو ن كورلا سانيا غالو ن اكايتو كو دوكو نياما كاليس ني لانس اوفيس موتي دي مان سيلو لون دانان اوتي دي مينستر اوف جوستيس فنتي جا كاتاماني مي مالو نيا كيم فنكو income tax ngalone auto genesis office ngalone business o katamanyam ni liban solani indelo me gambia ha men meta gambia be mon bayta lo man siat baranka kuma fo yakru tu ngakai to lo ma ya jemela korra is all listed for 99 years so all listed 99 years ibe o afkan aketele masakuna ma pele fo ketinyale ika wafi ake fanguna poso ko ibe muso senela so pati pa bojan woni na duo man sinate konta from nowhere ite ko de mala fi ya jemela wo gam mon wey de na no le fa so mona na tebe solo le ya jemela fanguna je pa boye fe fa nyin nga ko ite ko de mon solo ite ya jemela ka nyina ke wole bordi da america because allow asylum is the time is up nama murana yulu deported ko demansa benyame this was the truth yona yi setena ko ni wonte ibe deported yafa so be keno la nyari ite wandi konku bafu wure ite fonda ba kadara foy buda wandi taro ibe tika tika ite du ko man la fiwala du la fama ini ya jeme den damune demune na faka ya jeme enter sire ya ko wuli abe fu bi suku singare atolo o galo ne ise fenomeno dati kama do kula fo bi te ka tara business o kono fo de ga ka fo suku singare baro ite da sanyu no no la manyu le lo ni enyu no long kon tinge lo nyame wallahi te ka tan le fan ñun na kum ile woruma kumol koros jangoni tapala rek wande fe mo rek bo torone ci ci ak lo tu bak wala be tamaka ye advice kendeke suko singade barem fana ben fala mote ni misala ni dunia ko nambe tambele kala ite fa bojan abasaji lesu ngamere gele gara no kabri pona e ecos parliament in nigeria ite le bori koli report fo den de ban ite le member call report uluma ite ya very loyal to ya jeme but today you are not loyal to ya jeme ni amuka chale don sa gelo to ni dunia bantale mo kana chibiri wandi fengola ngo ni dunia ko no momu abulo du ya jeme la ko tete ka ka tu ba wol korosi dunia be nyadi ka wonde ni do ko le ke ni mbuda man senya ite ni don ni mu la fengol di mo boga sa ku ngale kaka nga fengo fe men dia ma korosi a jube akwa ni anyi yake mo mo e ko e ba jo la jo ma la tejere la ni ni beti jere fa bo le na ma gura de futa la nyanda futa la da ni da fa nan ngani fa la sa fe ala la nyadi fa bo da ni ta da degen tan wulo la karodo ndi wala abama mu salam ba abama mu salam ba abama ka fo mba ma mbi bali ndi numu kala kule ndi numu kala kule are barenga tan wanan ko sate moriya kuma e diya mai ha paro nima nyanda ka nyulu stop be maya mena man be diya ni ko ya jamela songo ko ya bula dinan wo ko ko ni ajube mbé baro mbé kuma kilin folé ya jube fenko wotumo ASP Musa Fati
o PIU officer ni me faraban ko bun ki dola ke fa musafati bara mun na mo sambati ara si o mu man din koli wele na o tiara si he di kasar dal de mo jamal kasar e maje ndo lamin baaji sinte ala muso ala mandika muso a nyori ana la tiara si o bota tiara si a bota tiara si rek muso ni sasata muso far e fania min de jele je wala min baaji wana be ala kirim bi muso ta bulu sinte o muso ya dum problem o kono muso fana fele alquran mana to ala kita far hala ka wuli afo TRRC isa fal aniwo imam bakarol fananga tara TRRC wol fanan be simul don dila di bula be be sinan sem so biye lamin baji hana na muso ni ni folas mini abe katinya qur'an wala dan ko le jamon ku je fol wol lamin muso so do han ya diate ye falo san ya ke la muso di wala be wala fi jare bare die be muso so do musoy tere bul dunya be karani atol ma alquran wala ala ni tiara si ala halakin la bal ko mo bele tiara al malon kata ka alquran ta ke khalifa ni akam hanni la procedure moy kuba akala bang ponte abe maloni to nyala be fani abe asiya abe konte ya ko se ya jande tiara di dunya be alon ko wulu keso le matu alfa so be tal bulu abe wulu ci ful alfal wulu dindi wulu ba wulu bi yalle o be nafale alla tiara ci eh igwano icc amba sabar icc inde be do ko la un yo yo di tar ngay cham baragan ngay ñun me jubla botolo ngay mo me do ko ke ala te ko ete be wala hadanina ibole tinyala nga goyke fanne batandi nga almahrus fam fele fola ali wol tray ni sobro deben ni ni biton lo force kan le kulubale ala malbala kan ni biton lo tat e man biya ni o jube a jube esp musafati musafati wo san odli to usman sonko le former interior minister yaro e ko ha jolal fatam fanso sadi jube Interior Minister ye fenge sambaje Musa Fati demalo ñun wuli abu ke malo fam ni be lo ile de malo fe buda fo le ka nganya ka fo fala ni mbiya jame ya tol daji ko kolosi han place wa ta di bora mol men be karandi ni chamelen talulo be ma tole bare jongo men ma ñun jongo tendino ci ala tendino to bu ka sul bile look at your background You are nothing absolute. So Musa Fati, Uduma is an orderly to I think Usman Sonko for a couple to a sub inspector for SI. It be one day, the Aja Mayaja in Kani Line, Asuma Tanyami, the Aja Mayaja in Wolkumanda, Akayakum, Akayan Yumum Jumai, the Kanyan to Musa Fati. Put out one by the Mandi Golmenga for a month, Galan. Aro Musa Fati nyanyi ni kazi ya chosa no biza ngoli. Akaya na. Musa Fati nata. Ako IGP yeko. IGP call. Wotumwa yankuwa sonko na IGP. Akaya nyumbo ya promo to ASP. Assistant Superintendent of Police. Ala yube. Assistant Superintendent of Police. ASP. Yanko senge Musa Fati. Yeranko soto tene ya aje meleki. So ya je metaro ay mu rankle so fo na manke mo fal o man be mo be mo ko yalbulu kawan do ti ba atel tata kanilay ke ko lumene ya harna jata fa awu sin kanila ame principal witness that is moti o sata la ni fa ame witness sori harna jata ame principal witness sori wo ci dio be kela dawna By the way, I'm going to say witness, principal witness, PIU1, DW1. I'm telling you,
هرنا جا هرنا ناتالي سنغالي لي اسس يكاتي تامبلا اني سنغالي ما نوصل يكاتي تامبلا مولا بانكو ويس هيدي تو كامفير ايمانسون كيري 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 ايمانسون ينيو جيزا تيت تشلو دول دي تيم اي سنغالي كوكولا ما سيتا جوكا كورفينيو وستيتا جوكا سنغا مينترو سو مالو ولا دوني فاري نيا كونكونا ما سيتا جوكا او هارنا سيمبوس سو انا فيرجوال ويتني سوري فونتي سنغالي دوكا غون بوينت او كينيا فاكو ابي شوت لانكو اي شوت para si yo le mamban wala na mantrai si yo bantano aba trale no tena se vita la tra pai pla be tra balon sun garo ko so kabiri wa matan yin fudara de vip platino ta piu kasab wat klin ye munake ye famara jalo bondi je because wo mu fulo ne si famara jalo wo mu fana ya jamela intek medde yo bondi sarat يوبوندي لا هي يا تي ورمو اي جي بي لاندين كين يو سامبا باسي هو فلورتي فلور بي سياري باسي ومو يا جمل انتك ميل وني يا جمل ترينتا جوكام وبي فوني كول ماكرا يوبوندي يو ترانسفير بيرفكت باسي كاب يا عمر دا بو سيغانا يوني ماني بيايو سول من بيجي ماني قول بافلا هان دولا أنكولا بنا عمر دابو يندو هالون سورو ماندو الله ساما يميرا سوى عمر دابو سامنان بيايو سيت يكون يونيتا في اي بي بلاتون جي نيا جوبة نين چمنا نتان سيو بي مفوني دي والا جي جولا لب والا بيجي إنا دا يكو يكو علي ميسون والا سوطو فولين يكو من دو يكو يو أغوين تو سيبانو ما فولي كتاكا نيلاي Donc après vous la sibano la nimboya mo salterimba wo wala na de kendiala wo kurumba billahi ne wulo bon il faut aller la nimboya mai to le kan wana ila police ko ila la bandula police c'est gelé la fou dunia ki gelé la fou dunia ki nte fanane no fo yasi ibiye pep itata fo boy so le fulale je sajin jamme woni kolem ay fulale sibano e mantara lole ay ala AK 47 ta rifle ta ka muto ko la fi kan pilota igita joni la boy so be igita under his command akay ko kara min tole e kay ko kara kanila ko no te mawu ko ne ko ngafon ko sibano kabin be bola kampo ko non ko wiya ko into sibano mune be so e ko on kala kan le kay ko ndo man ndo ndita ko jita na la boy so ko jita ko jola boy so ko jita ka ti ganam jita wol man so musa fari ko le dem han obo da rifle kay no ti se na rifle han obo ti ar wala experience go so jarta so jar yalla bi fa bi ta police bi ay wo se soldat fo ko kay ko no wo man so oman so sebiye ya landin boyan call akai jumaale ko ita kanilla akai jumaale da ke ba mata akai sajin jambe akai telephone dia afaya ko yesa akai no na kabir me bola camp nga men foko you are heading to sibano here so ni mission ina da men to kai destination ne men foye ikata wodo ni la woni da le ko ko yesa le famane faso oman so wala do kola akai sa i know my bits wala for landin boya ko danga na do kola ni mena do ko ndinga na do la ni mbo yanka ko mbatu fangana e fura bo yaka na bo so ko kat isita ko balanta ko manso so la ni mbo yan fang ani commissioner cham ma yan ka biya be sasara te kendi al urumo commissioner cham he was a superintendent at the PIU office in West Coast e bije ya chi itala jana
فهو تعرف كان لا ما فهم كبري سوري سنوي يمرسلان ينادي ينتر سيبانو يكو هي يكو ساجين جامي من فولن تويان اكو جانان ديتانو يمرسا ينادي سونو تيمين تو بي اي يو اوفيس ان بانيو دي كمانتانو كانيلا يمرسلان اتلان ني مويان يمرسلان لاندي مو كورمال دي لاندي نتا بارنيو دو بيجي يا جامي كوتوبا ديمال كافا ابلاي avenue immigration and transfer customs data ina ne ya dicen farfaye kabran kai koy fonyo wala fitar ablaje wurmo landing ka kili toujours ala moti ni ma kara ka jube ka kili ngay ko ablaye ngay ablaye ngay ngal landing lom bakle amank landing ti ngal landing lom before joining police ngal nan di lon fa join da police nga ngani ceolon nga hakrotu aka aka cinduro ka ka feroke you want to use you ku yalon ko ite mi haja meddi wala ci tibe state of sa voye landie sembosole haja meddi madole kanaja ni moto kelle so na sugurol kuma nan serko na ka kuma ni tibe minto na pour mu sole haja ko ate is a close ally of jambe aka wala ke landi mboja lani mo kurumba is a big idiot wala na kabir nga ma audio la ay commandi akoy ndoge akoy ko ifana semen ke amandi ay kuma ba ka kuma be sarta akoy ko be fe na number tan be information of past life o ave police tan akoy ko go be tamay ban dam not interested in landing bro de ngal ko landing is very good guy ay akoy be information of past life landing boya for life I have his records yaje gay go bari ni yamele ko ni ala ngal telephone ni bro I want to talk to you ndega no I'm not interested in this man so bije itara the following day iko ni na ga sai ndeme na ta ka ni transfer farafine basse cherwan aka di aka aka ndir zano sunga salo felasita poli salo tambere o man son o kay kon tambi na family ngana wili ngana jana wona transfanya because of jolale o man soy hi o e ba to fa be mo salte pare jana rata farfe abenu woto wala wato sita ka te be fonyala because of lack of encouragement facilities because yake ba di tanti so e morda bo samanam piyu obije so musa fati yo wala ci kata kanin like o musa fati kilin hanin da fan ya da ke nan fun kana ka arrest bare de mo buga san kun wala ka ka ko ngamen toyel bare me toni iko be sawle be da kun wala ye ka kan duniya ko tel anata entara e mantara jana yanke entara be jala maya yang kuma nin kan fele jala maya mudo ma muso do bije jala mala muso aka ko to te ba fole ko bije kan me mun sila la yana na ran interaji ate musa fat akoni ha you are on arrest just comply and nka ko barante ngam ko is very simple yang kuma ne telephone nan ka ko tinta ndan kula ni masa kunda ito le sola ta nan kan ma man pa so so ndita do ko ne man sai kilen kan da buka da man sai ujen kero wala mko bi ngal not pour mon be kabari may fati la ko ala behavior pour ngay tane may fati is nothing to me ani ko senda ngay tane ko ba san kinde man ke fentinte ale meme muta lolé sa ñu man ke fentinte e man tous ñon tema hanu meme man ke ñun di man ko non e man lon fa ngay ko ngata yembula wolon dem arama parole yembula ni te ba ibe escort la kan samba kan kata fo me fu la buya me ko ah jante sibano en jindi ye lo taye ye dula be rom am bay dula le ars buya siba birka may ko ah ala tamili banyun ba hi ye tamili banyu uru ala mo barobe ni juma tanano mirimburu wala tonka sali mejila wolo ni ente jube mbedu na banyo ni kamera ko
برسم مالي في اسكور لا بارا دول بين يعرف دول في كومان كا اه بايت ليلة هاي كا بايت ليلة سامبا دنيا لم كتر نقول ما أقول جو بين كوني مسافاتي نيجي كاي بالله نافونا بودولين كاي نيجي أبي كتالا نقاتي جلالا أتانا بيروس أوديو أتانا ولا نامي من كان غابا فرونتيا بيت لاي إلا في إلا كايرو سي نور ومسا فاتي لا إيمانيول فربا إيمانيول سو أتي مالون ودمو يا جميع تو بروموت نعم أمان ديا أوبسسو دولما كاتي بروموت فم سوت إنستركتور تو إيس في سو نين بلا دولا سنجد أي كاتي لنيوري پورا أتا پورا أي بروبلمو سو لبراتي مو حكيلو سوتو أتي مو حكيلو سوتو yalo nyinya ni moy nyinya ke nyanta jola nyo nyinya la ba lumena ko sarji ya faiselo kono ni menta da jubi abe kubola ko ali yamfanye ali yamfanye ma ke kude ba musa fatiha na abi sira la suwa kono yankuba ture hena o be sorondi baro nyun mala fila yankuba ture hena o be sorondi ku furi ilani ibrahima jete membe High Court, Ying. Ninte Joyce. Adun fana nte fana ngapa? Afana ebe lola nyin court kilim kono ati Ibrahim Ajayi. Iba sentence lale to life imprisonment ni Ibrahim Ajayi. Na jata masitala. Iba lonko ala nyin to nyada. Iba sentence lale dang ala nyin chiti bonte yin. Fire sentence ayta mile two. Ate bayla muk na jata masitala. Ate bayla muk. Bataron ni lafta ila batare ala ka te ñori aman kessia aman ko musulo alfa kendeta bulu muskendeta bulu ka dendela sama ila kaso bulda e kawle jete jino baytla ya samba treta charge him for treason for what crime I am commit vavali dia moleten momo sabali me treat language for your life yo kusa kusa juwe super islamic kanu o berkil bal ko kala je to diamo ko na ju ben jere o musa fatile bi commissioner chamle yankuba landin bojan kabriye kan kan fenan ko muta landin bojan fango nyam babula kala motola landin bojan ntere be moto ko wajero ko non kabule la moto no aka fonyu ne ka arrest wotuma may fati ko he is changing the gambian police for to gambian police service wotuma ya safe gps 3 landing bojang fonyu by drive kan anin commissioner cham for cham le by drive ka bita kan pare al lu woni bi farada lu ngal ka lu ngi jose woni bi farada dunia mu ka charat kuba akala ban kudi salif boyande ahena sirin sokon amajal fam ben nabbi ya bente lawle sa boute ana la konale ya be tous ni nga fo mole ko rank is just a fashion ana la pilote bebe sirin ye wala ke bi ale o musa fati ya promo so ye munake o ye umar da bo samanan pi ayu o pi ayu ni aje albal duol kula pi ayu alka kola ya je mala create yulman kula lo ima yalo mbe kuma kilma alila moy bayt la audio la bakla albe dunia tamani yalo na fengo fen sababom menti nyente ka lo menta mu sababu de ngaje ngate tu ni de ko ko cheba me sa to lo onde fenti he bare ba ifa ko rosi ko ni onde fenti we sa te lo foi fama ye bona mana na o sa te aite wuluje aje kors dunia koko mbama nene dandala in 1987 mbama ko kan nga 2 weeks sleep less wrong be fara buloton tata ka mako akonye baba akonye ko koko alaba dile siècle tout sababo nani ntanga ke kilabo tin kunto nake kunto kitabo tin kunto dunia fon venyene ta sababo le betulale wole mo jama betiya ya jeme mol men nyinya wole lo te ko ka chale
أمول من كرني ولو تكعتلا أمول من نفا ولو تكعنن بيله بيله نيا ننتو جوراني لا نيا ننتالي لولاتي سو هي عمر دا ابو سامبلا سو كبير عمر دا ابو ناري ايكوي بي مول سامبلا جانا ستيت هاوس نياني يودي في ماندين كول يبي دون كان في اي بي دون كان في بودال كتر فيت بيركي لا مابي منانا بي كورنديري ستيت هاوس منا فلو سينيارو سينيارو لي واندي كامو دروير ايتا يا جمال سامباجي ستيت هاوس كانكي مانجيكي سيل يولي سامباجي ستيت هاوس بركسو ني بي ايو يلوراتين ايتي مو يولاتي ستاند ذير لوجنا نيتي ماندين كوتي تي لوجي وكدا غامبي باكو كان لا ريكورو بي بايت لا بولو بالله والكتاب على كو اليمنك ايفيدنس ستار وان باي وان وان باي وان وان باي وان نا بي ليفل نالات هاني كو منك دا ساندي 40 ييرز يني مي كالان ساسات هاني ما دي ايفيدنس ستار كل سام ندان لون قال ني نتا كوبا اكلبان كولي يان كوبا سونكل سان بي اكفو اتعرف كدا سي با كوتي بوليس تي كا اتا هي مايوت نا فال فيديو Bago de police station, yele mala grand place. It's nothing today. With all his IGP, you can bullshit there. Nothing absolutely. Wo kuria ba, I mean better man, be amanke fenti. It's nothing. Kuba akala banko. Wale jongo nyente ka kloto. Ba ala mala fi tonye do. So ye manjiki samanange, manjiki sen. Yole samanange. O fana ka bra fana da stay wonya mata wo munake laptopol men bije manji kisen wo fana laptopol e wala sika kata computer kende mal a wala sunya ka sambala soko kabri wollo kay ko ngake su duro ko wandi ka government ne wao this na flavo dunia len gajati we go al takun wallahi ale toni ndro ke al te kanala mok Bright Life Commission. I'm the chairman of the commission. I'm the chairman of the commission. Na commissioner should be there. Give a colonial. One man soldier. Jamejila Gojado Ogasani. Eh? Mohamed Maro. Then, lead council, well, I'm the prof. Ndan di chairmanot ka kala ni ka be jaba wota with all your masters mbal biton lola billahi wal kitab with all your masters mbal biton lola len na kay tole lo alta mo ali moli yin ka men yelo ma li afa ya manipulate nyaw nyaw mbay ay proof lo ay like commission am di chairman ya la al ko jare commission TRC. Wildlife Commission avec Dialan. Mon bébé, il est fou, il est fou, il est fou. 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 But I give a contract where they can award anyhow they like. The American, they can manipulate with the details of Hong Kong, the government policy of the Gambia. After all, your court hall, I didn't need a government pension. I didn't need a government pension. But hey, the world is like that. I'll be able to do it. I'll be able to do it. Fascinating. Talk through. You go home. If they talk through case and my tweet, I see that. Maybe when I was saying I'm in face commission. And maybe proof la wrong. Yellow Moria, Yellow Moria, woman, Yellow Walla, do good. Yellow Borom, and I told you.
Fonga be woto jaba sel ale min be tumi nga be landi. How many deaths more men fata Allah riti? The record is there. How many children are missing? The record is there. Foul play in the judiciary system, everything is there. Alumata. Dunia luar ka luar juga sel. Ni tu bawa la kan la wala. Wol wol botal kota la. Wol fam be mi rek ni fam la kumala. Because EU ye manya min be ke gamba be ke lemat. European American embassy min be ke gamba NGO so le min be tam. Faru kamar NGO le abondi gamba. This NGO men be ba ko le wol abondi yakuba sonko knew about it when he was the IGP. Ken yo wuruma na da ina e aba fala ha ala sa fe tem pour yezil bay. Bu wa sane bay ke pam buki. Any thing sien. This time. Ni jube ngere ta. Biale kuba akala ban kundi. Me pare amune ke kabre bu wa sane samba ko. Aka fon ko ro hey. Nde ma fo sien fan tanga fan ni ches ma ukai ko ifonyo. Wo you have already shown his report. I mean Safi Duma against bu wa sane. He pretend I bad reports I already said against bu wa sane. Bepare a anana wa oje akaya konkoro eh bade nga fo sene ko amanya na ke samba ko liman ke kis watra ko boysol ena e woli aitanila yanguba e mesa be agency ko nga fo ebi yanguba kuria wana ninga present jabe moy aka ndesan aka kono yele ay aka yanks school nka jela ka ndesan ke ba ma nka ba bil mansa ate momo aka mutale ko ate menyame ka bare yanguba manke mo kende ti lahi wol kitabi ngayang fo songo mangke mo kenet ari ngaji be ganga e babel man sa bare ateka jubele because they it will very be thank you can be high school wana ke fike kata la min sa ni gobono na broda be mala ni nyato o sen kabri o sen bondi bi ale ye sen bondi ye gorju bu samana ni he the biggest thing. Oh, oh, say, oh, yamat. Oh, kabira ujaka. This na flabo. Uburoya, oya ke fengkoti. Biggest thief. Oya sika. Uburoya kai, akija balauti. Kolo. Nga gorjumbu, nga hekuluto. Akavoha, boesor katale, because of democracy, oleta as a chance. Yeju benjeleta. Nga biale kuba akala ban kundi wana jongo sakluto ala mala fito ni jora o gorjum bu nga dandala biale ala kore ma jani ay men be sunya be ki jani de pet ya ba ma juol lapi aju tela fa ka sola men ya kongong wana wana na mero ya juo kongong ala munen munen ala oke aju be adingo be men na fantara to nyaka gorju bu gorju ni ngam bu lolo ki nak mo moy ko ko tenkon tenkon go tenkon na ni ngam bu lolo ki mo men ko tenkon tenkon wala nan ka fo fenke ko Daouda Diallo you are the minister of justice diamu abasanya abe men ke kam it's not correct al adam advice nunu ka fale dak suku singate pa bojang ila ko ala stop all these things are all on the record on the UN I do not take the blame ni ala la wato sita all of them will claim albe du namin mola fego akulutu ala mala fito ni to ni nga ñu kumo faalé al kana kumo ko do jubé ala mala fi to ñu dara la ala so ñangu ñang ifan kaña ala me ke menti te fan ke no laati ñu ka di amale pour ala nak ali la moy eh
ni ñum muso ay men diam alla mo ñi ci yow ay men ko ko so ci la gëna jaaxal la ci adida oy wallahi la ci aka neexon tay may ab commandant wala colonel wala capitaine kon do neex ndayam kon tay ma def ni yaya jambe kon tay ma def ni colonel khadafi kon tay ma def ni jabir rensi kon ma tay ma def ni saddam hussein kon tay ma def ni thomas sankara kon tay ma def ni président mali bi kon tay ma def ni capitaine traoré xol ko colonel traoré ab général mom duma ko tuddu ci kaw souf musuma gis général buñ ne coup d'état la bañ lu bon ngir bëgg lu baax musuma gis général bo xam day gis président bo xamne lam nekk lu yoon mu jël granam tek fele jël ko fesalam du gatti bi and ak xalé yu am jom na tay mu dé lima li taxone yalla bind ma tay la général duma ko tuddu garatu garatu garage la général garatu garage la mom sax lu garat nomination la mais ana colonel yam jom comme colonel yi fay gatché ci afrique ana capitaine ana commandant yi ana or grade yi ci dal l'armée dans la police dans la gendarmerie yeen ñangu Macky Sall mom mën ta fétal mën ta taw mënul dara yeen ngeen jang ñu former leen jangal leen wal leen drapeau ba ngeen gëm ko nek yow gëmu leen ter yeen xamu leen drapeau ban couleur ci nek xamu leen drapeau national ban couleur ci xamu leen lu moy tekki drapeau national moy pour nation bi soxla nga ray sa bop té loolu lañ leen fa loolu lañ leen fa yé yar ba ngeen juddo ba légui jangal leen yar leen ñi jaar bango ñi jaar brigade militaire ñi jaar ñi yobul leen maroc fu leen ñu former leen fa andi leen ngir sénégal tay bénn sénégal tok ci sénégal di toroxal sénégal yi di dogal ay leen ñuy fénal ñuy jaxass réew mi di yaq ay milliards ngir bénn proxy bu ñak solo ngir bénn lay bo xam dafa légal li sénégal ñew japp keneen diko photo ngeen taxaw diko sétane suba ba ngone dama né ana capitaine yi ana commandant yi ana colonel yi ñoo ñu lay laaj laajuma généraux ndax man sama xam xam ci kaw suuf musuma dégg généraux bu coup d'état généraux mooy garage buñ bëgg a dugal garage def la général c'est la nomination du garage waaye li ngeen jàngoon axamu ana préfet yi sous préfet yi dama ne wax yii xaar ni kenn ku ne yàlla may la rese naqaama boo ci toll am na ko xam ne mën na koo naqari ci xolam moo tax mu ci amut bu ngeen dee da ngeen ko layoog seen borom ñi ko mën a lindi tay tay yàlla wax naa géer ñi ci mën a wax comme ni may def yàlla wax naa géer ñi nga xamante ne dafa mën a naqari seen xol yàlla wax naa géer té wallahi képp ku yaakaar ne boo fi jaaree jàll suñu borom dana la laaj ba ci bëy wi lekkoon te toolu jàmbur te fekkee woo ko soo dee soo bëy la sénégal yéen a ko moom mu moom leen lan ngeen ko jëriñ tey bi ngeen juddoog léegi ñoo leen jàngal sénégal leen jàngal yar leen forme leen ku nekk la nga am sénégal la ko may lan ngeen may sénégal tey sénégal gi jeex ko ne yaa ngi dee ña ngi leen di fetal ñu ngi taal kër yi di taal mbedd mi kenn dematut li ñuy lekkatuñ fayootuñ wératuñ ku ne yaa ngi tiit jaboo di yegg gona ngeen di seetaan yéen ponkal yi nga xam ne ku nekk fa mu ne ma nga naan maa fay ngalt maa fi jiite maa donn li fi nekkoon man maay général sàngam maay capitaine sàngam di xuuxal nit ñi maay commandant maay colonel maay commissaire maay général nangam nag lan ngeen du ngeen daar bu dee dara ngeen rek balaa ngoon a jot tey di la leer bu fekkee rek góor am nañu sénégal tey ji wallahi la asib balaa ngoon a jot di la leer Muli yoy, masa, ñi kaalawu ñi yori mbaxale ñi fee dala ki garaat da yegg ku ci demal ak jàpp Macky Sall tey dugal ko ci pot mu fexe ba sénégal ñëpp li tey xale yi jàngee tudd kaso yaa ngi fee dal ñu ngi bëgg a àgg ci junni nit ku ne Macky Sall ngi yeble mel ni moom sénégal toolu bàyyam la bu ko bàyyam defaral ñëpp ne kaay yembar comme ne leen leen jàpp ni ngeen woo ko kaay wuyu dig kaay wuyu police kaay wuyu nangam yéen ki ngeen di woo xamu leen ne seen nawle la ki ngeen di woo xamu leen ne yéen a bokk moom day bàyyi yéen a bokk drapeau bi yéen a bokk benn diine yéena bon yéena bon yéen ñi si war jafi Macky Sall ci bon ji mu bon boraaleen leen ngeen di seetaan lépp ku ci nekk xugaliko di jox ay ordre toog ci sa bureau bu la Macky Sall defal nangam nga mel ni jabaram yéen ñëpp jabar yi Macky Sall ngeen bal bu seen ngeen li si war ay ordre bi yoo xam ne ay caaxaan la loi mayewu ko l'islam mayewu ko ngoru sénégalais mayewu ko ak Serigne Touba nangu ko alaaji bàmmi dëggwu ko yéena bon te ñàkk jom yéena bon te ñàkk jom yéena bon te ñàkk jog wallahi la asim laa lay wax ni bu ma noonoon colonel waa commandant tey baa may généraux d' armée jaral dama ba génn ci garab waaye fen moom da la jeex ci sénégal tey yéen bu ngeen bëggee sénégal seen doom yi fekk fi sénégal yi jàmm ngeen bëgg a nekk ci naa fekk ki ngeen nekkee ak yem
كذاك شبال تري سوبر يجمعون بلوزين دوم ولا كموفون كذاك موتور جاني إذا موتور من جاني على ولد جلو جوي كيلا بيسول فنان جاني سرقة نه بايسا بايسا لين ولا يتعا تيمبول مودا سجلا بميلا دو خلو تيمباسون إذا جلو مودا ودرام ما يسال بني باتر يا بيلا ميلا فونسون الله سجلا تيجي كوكا كوكا سيفيلان ولنارا مين ما كسجلا ema hanyi francelia ni sojaro be senegal tenun dia mo banta par sojer ti die man soldat la yo ni ñoni ke ketulen de la afrique di yale ka ta di dol fego me ya ke politique ñu mero ñu mano ka me kumbote wana nga bay bay sabar ma hakatu mas jale wa ko ñale hakatu mas aliya mo ñi ci te wa ko na me ko ngarare ni mboroma mi ko ala da mo ko ci nek daf ko fi 5 million dambo ni nak syndicat bi nga xamanteni mu ngi ci te mu nar ci defay revelation yu metti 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 parce que day jot accès yenen dossier yi nga xamanteni ñom dañ ko bëggoon ne ko bëggoon won dambo dial ba pare dambo ay secret yu muy waxtani tele dans li nga xamanteni mom la andal ci information bu muy informer sénégalais amadou sall mom mo gérer opération de liquidation de dambout amadou sall mom mo fay ku ci nek mo fay le 5 millions mu dalen wonen ko reey ba pare
ci nek 10 millions ils étaient au nombre de 5 5e personne ba ci kaw moto bi la nekkon ñu koy tiré ba OK voilà donc document yépp yi nga xamanteni jël nañ ko ci auto dama wut ak pièce d'identité ma carte de crédit sama ak lepp lu ñu jël amadou sall moko yor actuellement information bobu ñu koy jox dama wut lepp li nga xamanteni mom lañ jël ci sa auto amadou sall mom ko récupérer lepp mo ngi ci loxo amadou sall parce que mom mo engagé won baykat yi nga xamanteni ils étaient censés de liquider lolu ñu wax lako amadou sall voilà poison biñu empoisoné Ousmane Sonko né nañu affaire poison biñu ko yak waxtané ak préparer ko Marème Faye Sall Amadou Sall Moussa Fall Macky Sall Antoine Félix Sido ñom ñoo yak waxtaan plan de liquidation Ousmane Sonko waxna leen indi nañ ay sniper ci biir Sénégal mais buñu indi sniper yoy ñun ci biir Sénégal ils se sont dit que sénégalais buñu gisé ñu jël balu fétal tiré ko Ousmane Sonko lolu day tal deug lolu mo Macky Sall fu mu jaat nañ ko ray Macky Sall ne le mom ñamewul idé bo Moussa Fall ne len ciotu ci ñom dinañ gérer dëkk bi après mom nañ ko sax tilé bal amul problème ñom dinañ assurer sécurité Macky Sall Macky Sall ne len bo len tiré ci kaw Ousmane Sonko ak sama sniper yi aji nañ ko tiss solution bi nga xamanteni moy méthode douce bi yeen ñi may suivre sama page Facebook amna ben jour ben mo codé buma len bindé gaay bind poison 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 am len codé won comme armée ñu koy codé parce que jour bobu Macky Sall dafa décider né dañuy empoisoner Ousmane Sonko waxon na len ko dafa décider mune len finalement empoisoner len ko mom moy méthode bu gëna simple parce que ray ko physiquement day indi problème ci réew donc ñu décider ni dañ koy empoisoner finalement ñu décider ni dañ koy empoisoner légui ñu buñ ko empoisoner ba paré sen luñu bëggol moy Ousmane Sonko tok 2 jours ci kërëm yo xamanteni du fa genn mo té Ousmane Sonko buñ bëggol dem genn dëgg do kenn parce que police yi dañu conquérir mon cœur en même temps Ousmane Sonko poste bi mo def Facebook poste bobu mo tax Macky Sall mu ci permettre auto ko dugg pour assister ko auto ko ci lam lay yex Ousmane Sonko dafa poste ni Macky Sall dafa bëgg assassiner parce que mo ko refuser non droit bu ko tenir nit ku nekk en danger sur une assistance à une personne en danger car lolu Macky Sall risque bobu la doon courir fekké Macky Sall bañ Ousmane Sonko bu déwé kërëm wala bu féké danger jot na ko ci kërëm bu ñu yobbu ko hôpital mu dé dañ nan Macky Sall mo ko séquestré won ba mu dé donc fofu la né gaay indi leen yoon bi pour ambulance bi dem mo ko jël ci pour mo ko yobbu kërëm donc information bu yo manum be nga moy ñana so say ndébé gambé no ñi ñin kala Sylvie Kidjera, Human Rights Activities. Ite diamna ani mari jobate. E victim. Fo Ousmane Sonko mangi halama din. Mba Gambia non ñi ñin kala. Fenkole African Center. Fo African Center for Human and People's Rights in the Gambia. Mene anu kwela ofiso be hayna opposite Senegal Gambia. Itol bi foye ñi maña membe ke kan Senegal imaje ban African Bakaro membe do ko la ibe maña men na Senegal imaje ban du mol bu nek kilo la gambeno aman karam ban sama ni mo mo lo rege ko Senegal e ten ce sombe wala bu le ju ko no tak ali be ya lo ko Senegal le mu wulo le ci lañu gouverneur yi lañu journaliste wulo ani do lañu journaliste be wulo wulol kuri cem lu kabano malte di amna say bibi ci correspondant Ibrahima Sylla foy maji lu kabano nya ful ba fu tu wala ba do ko di la ko so ko no di ba tarol na tar ala sayale lañ do taxaway yir do mu jamu ci Ousmane Sonko dafa sacrifier aduna pour Senegal ko be munena ay do ko ke ko do be da men sanji
sanji tanil lul handiram kilin ako mata baba o foria asoto mandia anyano dorono be keri wanante ka jakalle do lanyim badi won anyano dorono be keri ko kuta koma anyano akilole anyano rek bare Usman Sonko mo tilindi wala alila mo nyi ndola Thank you.
Kuba akalaban kundin wana jongonya ta ka hakuro tu baki jongonya ta ka hakuro tu baki biya kerenya oto moli ya hakuro tu baki mbemen diamla alam baro suku singate ye infinity sala manyoe ila musye baye modus jumala sangaye mba ci ci sira la ngalo ya jemela bagaso fatama ya jemela bagaso fatama
يا جمال كورنا فتاما نيم كولو هاني دارا مكالا نفاتي يا البكتي جيدو يبارك ولي دي امير الى موسولي ني كانو يدي امي يا جمال كورنا فتاما ايت ممبا كان ايت ابا سانن فابو جان لله والله تعالى ما سيبوبي بولار كان البي جاخلا البا فرتين ني نالو واتا ويا دا الباني ولي كومالما انا لا كروزول باروجي بي سينورا يمالو ميمبي تامكو نغوي كو نيونو ني رين ننديتا نيونو نا كو كو موسوله ولا فاي ها وتوم بيدنا لي جام النال بادي مالم بيت الموروث الجماعه بابل مسجد السلام عليكم.